ñun ay ndaw lañ mënu ñu doon ay ndaw mënu ñu doon ay ndaw di liggéey daan suñ doole am ay touti wéccet def ko ci li ñu ñew yakal ñuko amul kenn ku nga xam si ne jot nga ci kayit ku ci jot kayit wax ma amul kenn ku ci jot kayit fi amul kenn ku fi jot kayit ñun ñepp dañoo lepp ci banque bi tay président Macky Sall ñun dañoo sonn ci mom ndax tay ji jappalé nañ ko ci côté bu né waye tay dafa am ñu nga xam si ñoo nekk ci ginaawam diko yakal mënu ñu lepp ci banque yi ñew ngir bëgg defal bëgg liggéey jappalé suñuy wajur ay nit joggé feulé baye bañ soxali ku ñu ñew yak lepp kon semence bi mi wax amna ci barki de mondial lañ fi wax ne len employé pour ndaw ñi jëne ay milliards yu bare bare ñun demu ñu ci kenn nañu financer len ñu dañoo boole lañ am ak luñu amul liggéey ko dañé la ko ba am fi tollu tay yak nañ ko kon fan lañ jëm kon xana kon dañuy dem sacc légui nak Sénégal li fi am moy lan bo doone ku nga xam si ni tay ji da nga nekk ci télé yi wala nga nekk ci ki di jëne say baga ki ya fi ëpp bëss ki nga xam si dafa nekk di daan doolem légui ban Sénégal lañ nekk mané ma ngi interpeller président Macky Sall ñun li ñuy def ni duñ ci rikkelé ben yoon ñun ma ngi koy interpeller diko wax nako ay ndaw ñu nekk fi soxla ku leen jappalé ay goor ak jigen soxla ku leen jappalé dama bëgg mom mu taxaw ci li ñu arrêté li nga xam si ni mom lañuy def wala bok dañen taxaw fi joxe suñu bakkan amu ci dara luñ ci rikkelé voilà nga xamantene le président de la république mi ngi wut ay emploi ngir nit ñi mëna liggéey ñu ñëfé goor yi ak jigen yi kenn ko la say fukk jinn say ñaar fukk say million ñu xey ben soor bu soor arrêté wu ñu yaq suñu alal lol mo ñu metti ñun le commerçants de Ziguinchor le ambila touba marché mankagne amna ñu ñu metti trop li nak ñong koy yegal président de la république ak kep ko xamanteni responsable nga ci rew mi diko yegal khalifa senora yi ci rew mi def nañu ñu metti trop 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 mbolem jigen yi seen alal yi nekkon fi ay million yaq nañ ko dese lu ñu dara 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 li sacc nañ ko alerté yenn ñu door leen xam nga lol c'est pas téguewul fenn parce que rew mi rew droit la rew mi rew droit la